الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. mbok yi ñu ngi delu ci wat fi tay ci minbar alquran dañ di ci waxtaan ci koor gi jaalel len ko ngi di ci waxtane lepp lo xamanteni bi aju na ci koor gi ak ci walu alquran ñu nak delu ci wat tay ngir waxtane len ci ngeeneeli koor nga xamantene kat dafa lo xamantene bi lu am solo la luy tagat nit la ci jaamu yalla waye mbir mu am solo la mo xamantene nak ñepp war nañ ko bayyi xel occasion la bo xamantene bi itam dañ ci wara profito ngir gën ci def lu bax ngir gën ci tagatu ci lu bax ngir gën ci manam sax ci lu bax waye bu yëndu sallallahu alayhi wasallam waxé né amna ño xamantene bi seen koor duñ ci jëlé loolul ab xif ak mar yalla ñu ci yalla mussal moy ñi nga xamantene day daanaka dañuy wor rek waye seen xeyna put mo wor waye seen lamiñ woru seen bëtt woru seen loxo woru seen tank woru té loolu buñ ko waxé moy wor ba nopi cëpp bo xamantene bi lo xamantene bi war nga ko xol ak waro ko xol ya nga ca di setan ay film yu bon di setan ay fecc ak jaxaso di nek tam di def lo xamantene bi kenn wone xamna ni amna ñu ko yalla natto ño xamantene bi dañuy defé né buñu woré dal moy bëcëk yépp dañ ko wara nelaw bañuy bëgg dog rek ñu jog ñen ñi sax duñ jaar ci julli waye ñi ca gëna tané ca ñoña moy ñinga xamantene bi rek ñoy jog kep kepal dajale julli yeb xamantene bi fajar sax amna ci ño xamantene bi gannaaw dañuy dem ba fajar di bëgg jot ñu teud duñ ko julli dañuy continuer ba timis di bëgg jot bu fekkene bi amuñ luñu def ñu dogo jog nga xamne ñata tané ca ñom ñoy ñay jema boole julli sax fay ko waye duñ ko manam def ci waxtu ya bu ko defé nak bu guddé danaka buñ nekké ci mbiru lek ba lek jeex ci ay manam carte ay bleut wala ay yoté wala ay nekk ci maam la leen neex lañuy fanané ba beut setat xam nga ni ñoñu kon ñoñu day umpulé nañ ngeenel wër ramadan umpulé nañ magay wër koor té itam aw yu bari faat na leen té ñoña bu la neex sax nga né ñom seen koor yoyé danaka amuñ ci lul ab xif bu metti waye manam bu ca la ca gëna yaakar sax moy ñu jël ci ay daan li ko ñi am tiyaba kon lolu man na xolaat man na xalaataat fexé ba bu koor ñëwé nga gor goru ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ni ci ko soona aisha nak le lum daan def lu baax bu koor ñëwé la cey gëna gor goru da daan wax loxom da daan bude ñun ci waraf ñu xar tank tuba yeb manam ngir lum daan def mu yokku ko ci lu bax lum daan def ci yermane mu yokku ko lum daan def ci sarxe mu yokku ko lum daan def ci jang alquran mu yokku ko ak lum daan def ci zikrullah mu yokku ko lum daan def ci seeti ñi nga xamantene bi ñoy ñi manam wop yokku ko lam daan def ci manam dox ak bokk itam yokku waye ay nit ngi ñi ak ño xamantene loolu lepp ñom ñenn ñi xaj la bo xamantene bi donte xam nañ ne julli war na leen te julli ci farata yi la dañ koy sagane luñ lepp lo xamantene bi lu safan bala wala lu aram duñ ci baye dara duñ ci moytu dara waye bu koor gi ñëwé ñu né ah kon kat dañuy wor dañu julli
waye yakamtu wuñ lulul koor ga jall bañ dankar ci la ñek xaj bobu itam xaj bokk ci xaj bi jere yeeram ndax xaj bi nga xamantene bi mom bu la nexé nga ne seen koor yegul fenn ndax koor gi bu yegoon fenn dina jeexital ci ñom ba luñ amone wala ñu nekkon ci ci lulul nona wala lo xamantene bi safan bala su koor gi jallé koor gi dina jeexital ci ñom def ci ñom lo xamantene bi manam dinañ ci mëna jubantiku dinañ ci mëna manam tagatu dinañ ci mëna tam manam genn ci lañ nekkon ngir dugg ci leneen lu bax waye su fekkante bi koor gi mom parenthèse la rek bo xamantene xeyna ñepp ngi koy def wala du do gis ño xamne ña nga daan andal ngeen di and di agn mo xam ño daan ñew di xaranti ci wala ngay dem xaranti ci ñom gisato len wala xeyna na ambiance daan mel kéto ko rek daanaka nga xamne mo la tax di wor ñoñu ñu jara yeeram lañ ñu jara war lañ ñu jara xamal lañ ne kat occasion ni bo xamantene bi c'est une occasion d'or bo xamantene bi manam ku ko faat nga ak yu bari ndax magayu koor ndax manam yermane yi ci wacc ndax manam gorel gi ci sawara gi fi yak ak ñeegal gi ci nek lepp ku ko yalla xagn nga nek ci bir manam melne manam ku ci bok te bokko ci koku jarna labire koku jarna yeurem koku jarna xamal lan moy wéru koor lan moy magay wéru koor lan moy lam ci mëna jëlé lan moy suko topout suko fonkout suko seytout lan la ci mëna ñak ndax sun magña nañ ko daan terto kenn ku ne gis na ni cheikh ahmed bamba way nako ay way yu bari da daan def melne manam koor mom gan la ga nga xamantene moy gëna yakam nit ka nga gëna bëgg te magal ko te gën ko nam bu ñew nang koy gatalo nang koy wajalé ak nang koy berndélé su fi nekké te berndélé ci koor moy fexé ci top yalla fexé ci def lu bax fexé ci itam manam def li nga xamantene bi lepp manam ben deugle julit bi waxtom dafa manam am valeur go xamantene bi wurta baye dara mudiko ci manam sank ci lulut lu bax ndax comme niko americain waxe time is money ci arabi nene al waqtu ka sayfi in lam taqta wa khata'ak waqtu dafa melne wala temps dafa melne jasi boko dogul mu dagla kon bu julit bi xamé ne lepp lo xamantene bi noy gum noy rek genn noy gu ku moyala ci lam wara noy ci adina xamut ndax koor gi bu ci profito wu ndax kooruk deewon gi dina ko fa fek ndax xamul mam lu koy dal gana koor gi xamul ndax wer gi ko yalla may ba nga xamantene bi warna mana koor ren bu ci gor gor lu wut farlu ci ngir yalla jegal ko ci mu bokku ci mbolo mi nga xamantene bi moy mbolom manam mi yalla defal tawfiq ndax kenen ga dina ko fek wala det te itam noy bo noy rek ben noy la bo xamanteni bi manke na ci sa dundu te koku ken mu ngi ko rattraper kon ñu wara gor gor lu bu baax te xam nani woré moytu garam place yi ak li nga xamanteni bi moy ñi nga xamne mo xam beccëk deug la dina ñelaw guddii waye beccëk tam ca dakh koor lañ koy yendo dakh koor moy lan manam xam nga lolu moy ne ci lo xamanteni bi ñi nga dem geej bu defu geej am ñen ña nga dem ca garam place yi ñen ña nga yënd ci bëlot yi di jëw di waxtaan di xool luñu warta xool ndax yënd bi sallallahu alayhi wasallam comme nam ko waxe ci mu jik adibu fekkante bi manam mu leena ñaka tok ci biti tam na ngeen jox manam mbedd mi akam moy ku leen ñoo ngeen fay ko te itam ngeen baña xool lu ngeen warta xool ci la ëpp solo ci hadith bobu kon loolu ay labira la yo xamantene bi jul bu nek warna ko mana labirinte moram ja adinu nasiha khulna liman ya rasul khala lillahi wa likitabi wa lirasuli wa li aimatil muslimin wa amatihim kon nit ku nek sa waro gar sa digeunte ak sa mbok julit moy nga labire ko ta lang koy labire don labire go xamantene bi kat labire gu manam am ikhlas lay don muy nga diko labire ci xamne ki kat narna fa manam aw yiwu bari nar nako faat ci koor gi manam occasion yu bari mi ngi koy bëgg raté te nga yéene won ko mu bokku ci karawan bobu nga xamanteni bi moy karawan bi
bi nga xamanteni bi yalla mo wax na lepp doomu adama moko mom bam dess koor koor mom man ma koy fere sama bop yegg ci wax ni sax li nga xamanteni bi moy xetuk nit ku wor moma gënal xetuk misk koku kon xam nga ne yalla tek nako fo xamanteni bi ku ci yalla boole nga wara ñaan yalla boole la ak manam ci ñinga xamanteni bi manam ñoy ñoyam ndax ñoyam moy ñi nga xamantene bokku na ci ñam fonk bané manam ñom liñuy lepp luum def mom moko mom waye li mom man mako mom mako fess sama té itam koor don na lo xamantene bi lu ne man nañ ko ngistal bam dess koor man nañ ko xajamal nak man nañ ko baña def nañ ko wara defé waye koor gi mom so xeyé ba ngon manam nga te lekko nano te bu la neexon nga neubur def ko ñu bañ ko xam comme ni nafaqi defé bañ di ci wax def ay théâtre rek def lu ne ñi neubuto lool lepp waye koor mom kuko def rek sa digënde yalla la xam nga boko defé ci defin wu wër xam nga boko def ci defin wu wër tam xam nga lool sa digënde yalla ndax mo tax manam ngistal man na ci mucc kon don na lo xamantene bi di ci profito di ci gëna baril téway ci jakk yi donte sax lola warna ci luddul koor way diko gën di baril di tam di baña recc occasion yu bari yo xane ci ay sunna yu ci nek kuko man li nga xane moy li intikaf ci jakka ji te itam rawatina li nga xamantene manam moy fukki fan yu mujj yi nga xamantene bi ci lañu gëna yaakaare li nga xamantene moy leetu xadar wala ci ci wetr manam ak itam manam ci ci bis yi nga xamantene bi bis yi tol la lol tam ñepp di ci gëna gor gorlu ndax bu ko yalla feñalon ñepp xam ko xeyna man naam mu am ñum ko xamal ci jami waye bu ko feñaron kon am nañu bari ño xamanteni man nañu nek rek ba yegg ci waye nak xëñtu giñ koy xëñtu ci ci waxtu yoy nga xane ci lañ ko gëna yaakaré neewuñ nekku ci wurud lool waye ci lañ ko gëna yaakaré kon mu doon lo xamanteni bi maam doon na ci gor gorlu ngir mëna dajje ak mom ndax bis la bo xamanteni bi wala ay waxtu yo xamanteni bi ku dajje ak mom lañ ci diglu ci